asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte ak kontante ci jotaay bu am solo bii nga xam ne mooy jotaay bu lislaam gërëm mooy jotaay boo xam ne jotaay bu am solo la tey nag ñi ngi toog ak jàmbaar yi sëñ Daaru Xasan yi di ay borom xam-xam ngir ñu fas yéene jàngale kan mooy sëriñ Xasan Ndiaye sëñ Xasan Ndiaye nekkoon taalibeb sëñ Touba bu mag boobu nga xam ne moo jëloon léppam jox ko sëriñ Touba ñu nekk ci wàccaay bis bu am solo ci Touba Daaru Ndiaye ngir fàttaliku ko te nag ñu ngi dalal borom xam-xam yu mag fii ci Touba Daaru Ndiaye ñu ngi feggoo ak sëriñ Cheikh Ndiaye ñu koy wax sëñ Cheikh Maram di seet si sëriñ Daaru Xasan di borom xam-xam di jàmbaar tey ñu fas yéene ànd ak moom ci jotaay bi ngir waxtaane kan mooy sëñ Daaru Xasan ñi ngi feggoo sunu wetu càmmoñ sëñ Mor Ndiaye moom it nekk jàmbaar ci kër sëñ Daaru Xasan jiite li nga xam ne moom la ñuy wax éducation culture ci daayira bi nga xam ne mooy jamaatu ay Baye Cheikh Xasan ñoom ñaari borom xam-xam yooyu lan fas yéene àndal ci jotaay bu am solo bi ngir fàttaliku kan mooy sëñ Daaru Xasan muy taalibeb sëñ Touba bu mag boobu ngir fas yéene jàngale ak fàttaliwaat jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëriñ Xasan Ndiaye kon bu ko defee ba ñuy guddal rek dañuy tàbbi ci liggéey bi jox sunu mbokk sunu mu feggoo ñun ci wetu ndeyjoor sëriñ Cheikh mu nuyoo bu ko defee ñu mën a dugg ci liggéey bu ñu paree mu jox sëñ Mor moom it mu nuyoo ñu mën a tàmbali waxtaan incha allah kon sëriñ Cheikh sa kàddu gu njëkk bismillah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaa wal mursalin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin allahuma salli ala sayidina muhammadin allasi man salla alayhi inda isali alilmi ila annas xafisahu llah min albas wa amina min waswas alxannas radi allahu an alsahabati ajmaina wa an altabiina wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu léegi xam naa dañuy nuyoo def lu jotaay bu baax a baax rek di ñaan lépp li ñu fi wax rek suñu borom nangu ko te fëlal ñu ko te dencal ñu ko fi yàq yëgut incha allah. barkalla jërëjëf Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu te matale te làmboo lépp luy aw yow kon sëñ Mor tafaddal bismillah. izan lana min sharri hasadin ma sharrin fa min wa sharri al-ayni yallaahu wa zarri sihri wa sarri al-xalqi insi im wa ma jinni im wa sawaati summi yallaahu waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi leen di siyaare balu leen aq bal leen aq ñaan Cheikh Muntaxal Bachir borom bi kattanal ko ba Cheikh Abdoul Qadir ñaan way dawlu yàlla wàccee yërmaande seen kaw di siyaar sëriñ Xaadim ak sëriñ Cheikh Maram Ndiaye di ko jéggulu ci toogaay bi ci kaw di ci dogal ngànt bu baax a baax jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu yaatu boobu te matale te làmboo lépp li aw yow yàlla na ko borom bi boole kon ñi ngi am kontaan bu baax ci jotaay bu am solo comme ni ñu ko waxoon ci tàmbali bi kon tey ñi fas yéene waxtaane kan mooy sëriñ Daaru Xasan Ndiaye sëriñ Daaru Xasan nekkoon taalibeb sëriñ Touba bokk ci ñi nga xam ne ñu njëkk ànd ak sëriñ Touba ci lim doon wooteel yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lépp tënku ci njàngalem islam te loolu yi sëriñ Daaru Xasan ñi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane àndoon ak sëriñ Touba ca njëlbeen li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ci leen fas yéene waxtaan ndax mag ñu baax ñooñu bu ñu waajal seen i bis baax na lool ñuy amal jataay yu mel ni jataay yooyu nag li ñu ciy jublu wax gi nekkul puuk réew waaye li ñu ciy jàngale ak li ñu ciy jëlee mu doon ab soññi ko waaye kenn ku ci ne mu doon ak jàll matt boo xam ne war nga caa jël aw say fas kii ne dox ak moom bañ mu laal suuf loolu moo tax ñuy fàttali mag ñi ngir seen i jaar-jaar ak seen i taxawaay yi amoon ci yoon wi amoon ko ci diine ji loolu mooy njëriñal jataay yu mel ni mooy jataay fàttali tey alxuraan moo waxoon alayhi salaatu wasalaam naka wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin waxaat ci jeneen laaj na ko fa dakkirin nafaati dikre kon jataay yu mel ni lu amam solo loolu rek mooy jubluwaay bi kon Serigne Cheikh fi li ñuy njëkkee tàmbale ci yow mooy di la laaj rek tey boo ñu doon xamal boo doon xamal réew mi di xamal adduna di xamal njaboot gi kan mooy sëñ Daaru Xasan maanaam kan mooy sëñ Daaru Xasan fan la bokk fan la gënee jamono ci man at la gënee jamono loolu mooy laaj bu njëkk bi ñaari laaj yi sax mën nañu ànd ak am njàngam mën nga cee ñëwaale incha allahu taala boo ñu waxee kan mooy sëñ Daaru Xasan fu mu bokk ci wan askan la bokk fan la gënee jamono ak fan la jaar ci wàllu xam-xam kon sëriñ Cheikh bismillah. bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah jërëjëf sëñ Xaadim ci question bi nga xam ne moom nga laaj
xabla kulli shay sax ñi ngi sant sëñ Cheikh Mor mi ñu toogal bokk ak moom jotaay bi ak sëñ Xaadim di leen ndokkeel baax di leen sant si jotaay bi di ko rafet lu baax a baax ñaan yàlla defal leen xéewal ak tawfiix di wax ne jotaay bi daa bokk si jotaay yi nga xam ne yërmaane suñ boroom dafay wàcc ndax dañuy wax ne wax na ci xadis ak donte wérut Sufyaan ibnu Uyayna moo ko wax uzkuru saalihin inda dikri saalihin tanzilu rahma am na ñu koy def xadis waaye li gën a wér Sufyaan ibnu Uyayna moo ko wax na ngeen fàttali ko gaa yi baax yi ndax kat bi ngeen di fàttali ko gaa yi baax yi yërmaane suñu borom day wàcc kon jataay bi daa bokk si jataay yooyu noonu te it fàttali ko gaa yi baax yi nekkul loo xam ne lu aay la buñ ko gis fekkutoon ci alxuraan gisuñu ko ci sunna kon du jar ñu koy def waaye dañoo gis alxuraan def ko alxuraan wax na ba tàyyi wadkur fil kitaabi Ibrahim tuddal Ibrahima ci téere bi fekk na dem na bu yàgg mu koy fàttali sallallahu alayhi wa sallam waskur fil kitaabi Idris waskur fil kitaabi diw bari na si alxuraan lool nahnu naqussu alayka ñun danañu la nettali ahsanal qisas kon gis nga alxuraan moo ko njëkk a def kon moo wane yoon ne gaa yi fi nekkoon daan sax ci njub daan gindi doomu aadama yi daan liggéeyal seen borom bu demee ba jóge fi kat yoon la ñi fi ne di leen fàttaliku kon sonn la yoon woo xam ne alxuraan moo ko wane kon nekkul loo xam ne lu ay la ci diine te lillahi qawmun ida xallaw bi mansilatin xalla nada wa alat fil jawwi anwaaru yàlla am na ay jaam yoo xam ne bërëb bu nu wàcci ba jaww jooja leer da koy kawe da koy fees dell ak yërmaande suñu borom subhanahu wa taala tey nit jàpp naa ci liñ jàpp képp ku baax koo xam ne ña ngi koy toog di ko waxtaane barab booba dana fa ne kon war nañoo fexe ba fësal fa lépp luy teggin jekkal toogaay ya xool lan fay wax bu baax a baax tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'i l ardi amtaaru ila axiri al abiyat kon tey ñi ngi waxtaane kenn ci ñoom muy ci gaa yi baax yi muy Seyxul Xasan Njaay ñu gën koo xam ci Sëriñ Daaru Xasan Njaay Sëriñ Daaru Xasan nag dañuy faral di wax ne xëy na gëstukat yi yeex nañoo jublu ci moom ndax daanaka buñ jógee di def ay baxsu ci moom dana néew ay masaadir ay maraaji yooyu dem sukkandiku ca waaye ñàkkut am na yuñ fekk yoo xam ne mbokki taalibe murid yi gëstu ko di ci yoonu murid bind nañ ko bàyyi ko fi loolu marit na sukkandiku waaye comme nga fekk benn téere boo xam ne siiraam lay wax ci wàllu askanam ci wàllu dundam ci wàllu njàngam neewaa na fi nga ko gis bu dee am na sax waaye ñàkkut am na xëy na dañ ko gisugut te ñu ngi ñaan yàlla fa mu nekk yàlla da koy ñiit ngir ñu mën saa jot ngir loolu dañ ko soxla lool bu dëgg yàlla soxla nañ ko lool. léegi Seyxul Xasan moomu buñ ko bëggee xamle ci wàllu am juddam dañuy wax ne Sëriñ Daaru Xasan radiyallahu taala mi ngi gane jamono 1858 am na ñu ne 1857 ci la feeñ jamono moom Sëriñ Daaru Xasan dëppoo ci atum hijriya 1275 wala 1274 ñaari at yooyu yëpp riwaay yi tudd dañ koy nettali 74 75 57 58 léegi bu dee Seyxul Xasan ci weeru janvier bii ñuy màggal loolu nag xëy na dinaa ci def ay baax su ginnaaw bi bu dee moom lañ jàpp bis bu mu juddee ci weeru janvier bii bis bu mu gën a jàmmale ci wàllu tubaab kon day dëppoog moom ci wàllu wolof li ñuy wax diggu tabaski fukki fan ak benn ci diggu tabaski bisu àllarba wala talaata dëppoo ci arab dhul qiada kon mi ngi gën a jamono dhul qiada fukki fan ak benn bisu talaata wala àllarba ñaari bu see benn la ci kon Sëriñ Daaru Xasan mën nañoo xam ci juddoom loolu ak ci nga xam ne mooy atam ak bis bi nga xam ne moom la feeñ jamono lii nag xëy na ay baxsu ak maanaam miqdaar yi nga xam ne borom xam-xam ñu ngi koy def si jamono daanaka ba weesoo ba tey boo gëstoo at moo laajte daan la wax at mi bis ban bis a tombeel ba weer a tombeel lépp baxsu yi yegg na foofu tënk lu si yegg na foofu léegi kon bis boobu lu juddu ci at moomu la feeñ jamono mi 58 wala 57 bu dee ci gàddaay gi de 74 wala ñu ne 75 mi ngi feeñ jamono ci dëkk bi ñuy wax Njara Sayer maamam Sayer maram moo ko sanc moom fa la feeñe jamono dañuy wax na sax qad wulida alxasanu aama sharaja fi qaryati aljaddi wa naala maxraja aama sharaj ci la judd Seexul Xadim mi ngi feeñ jamono moom aama shara kon ñetti at lan rawante da nga yokk jiin aama shara ke aama sharaj
ci dëkk bi ñuy wax dëkk maam muy Sayer maanaam njare Sayer te Sayer maram sanc ko muy maam boobu sanc ko wanaa la maxraj googu nag li ma si jublu mooy wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja képp koo xam ne ragal na yàlla suñu borom dana ko defal maxraj bu ñu demee ci mu fassiroone yi dara nu wute ni ñu koy firee ku nekk ak na mu koy firee waaye la ca gën a lënk mooy maxraj mooy lahu maxraja min kulli shay'in bépp mbir bu gaar dana si am yoon wu leer wu mën a jar ba jàll te loolu feeñ na suñu Daaru Asan te mooy bi wax adaa li qamarun la yaddu junnaati fa loxam ne duna masirin min ruunaati bi nga xamee ne sëñ bi feeñ na comme mu ne adaa li qamarun weer woowu mooy suñ Tuubaa leeral na ma yoon wi suñ borom foofu defal na ko maxraj foofu ndax bu demee ci Ahmadu Rafaa'i mi ngi faatu 1778 suma juumut dégg nga ci la génn jamono mi nga wax ne wala 1678 ci la génn jamono moom Ahmadu Rafaa'i rahmatullahi alayhi mu mag ma day wax ne ay kilifa bu ñu dajee ci tasawuf daa bokk ci tegg ñi tasawuf ay kilifa fépp fu nekk saa yoo xamee ne ka fa gën a mat feeñ na ñoom ñëpp lay yoon dañoo war a dem jaayante moom loolu nag moo dal Sëñ Tuubaa ak gaay ñëpp ñu baax la nekk ay kilifa nekk ay nit yàlla waaye bi sëñ bi feeñee gën leen a setu mbay gën leen a xam yàlla gën leen a yëg ci yàlla moo tax ñoom ñu jël leen am ak lépp dem topp Sëñ Tuubaa te nee na dëgguñu ci kenn ci tasawuf laax nag dëgguñu ci kenn ngay ber ca yoon boobu fekk këla féete mag nekk fi ci wàllu tasawuf loolu sax borom xam-xam dañ koy tere dañuy tere nga toog jataay boo xam ne kala raw ma nga fa ngay wax loolu des koy tere borom xam-xam yi kon tasawuf noonu la ci amee Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Daaru Asan ginnaaw bi mu feeñee jamono loolu mooy maxraj lépp lu xew suñu borom dana ko sa wan yoon wu leer naññ ba xam ne benn sikk sàkk du ci am loolu la am ci Sëñ Tuubaa ba tax noonu la jaayante moo xëy na bu ñu fa egg see dara ñu ko wax léegi kon loolu mooy feeñ jamonoom bu dee ay maama moom Sëñ Daaru Asan mën nañ cee tudd ñenn ma jëmmi Sëñ Daaru Asan moom mi ngi nekk doom ci Serigne Mouhamadou Ndiaye nekk doom ci Ndiaye Fatma Diarra wala Ndiaye Fatma Diarra nekk ci doom Sayer Maram ibnu Mandiaye Fatim ibnu Abdullahi ibnu Bakar Waqi ibnu Samba Sadio wala Suuna xam nu ñu koy waxee noonu Samba Suuna ibnu Serigne Ousmane Ndiaye al mashhur bi Maam Demba Njare nag turu baayam dama ci sikk sàkk waaye sët la ci Njaay Jaar Njaay ñu koy wax Mouhamadul Amin ci la Cheikh Anta Diop bind Cheikh Anta Diop ku ne xam na ko mu arrix la ci Sénégal bu mag wala mu sax Sénégal waaye Afrique ñëpp xam nañ ko ci wàllu taarix da cee sonnoon lool lim bind turam mooy Mouhamadul Amin ibnu Amar ibnu Abi Bakrin nekk sët ci ñi nga xam ne ñoo yoroon dawla ci murabitoone yi fii ci Maghrib boo demee ci Maroc da nga fa fekk Youssouf Tachfine mooy seen kilifa comme ñun suñ tubaab yi nee suñ kilifa Youssouf Tachfine mooy xaburum Marocain yi dañ koy siyaare moom ab buur la woon mbokk la ci ki nga xam ne mooy maami Mouhamadul Amin mii ci la Cheikh Anta Diop bind ak ñu bari ci Sénégal ñu bind ci seen taarix kon Sëñ Daaru Asan mën nañoo wax te ñooñu ba toppee seen askan bu demee ci al-Imam Suyuti bu demee ci Abdullahi ibn alhaaji Ibrahima al-Alawi ash-Shinqiti bu demee ci an-Nawawi borom xam-xam yi bari même Ibn Khaldun ci benn ci riwaaya yi saxal ne na ñooñu ñu ngi dëkk fi ñuy wax Yaman te Yaman sëti Ismaïl ñoo fa nekk te lii borom xam yi ñoo ko bind silsila bi mooy la gën a wér ci askanu Sëñ Daaru Asan kon mën nañoo wax ne boo toppee askanam da nga dellu ba Yaman te Yaman boo demee sëti Ismaïl nekk Banu Himyar ñoo fa nekk te sax na si al-Bukhari yi ñu ne amoon na ay xale yu fekk ñuy sànni ay xale ci waa Yaman salaa sallam leen xaañ leen doomi Ismaïl kon bàyyi leen ñi ngeen di xaañ ndax ñi ngeen di xaañ sëti Ismaïl alayhi salaam lañu alayhi salaam kon lii bu ne borom xam yi mag bind nañ ko kon bu ndikkee ci wàllu waajur bu jigéen xëy na li ma waxoon sànq mooy si dal maraaji yi masdar yi bëriwut ba tax ñu xam ci lu leer waaye soxna Aminata Kan la tudd rahmatullahi alayha xëy na jar naa ñu def juhud def li ñuy wax basul juhdu ngir gëstu askanam bu baax a baax ndax loolu jamono toll na fa xëy na mag ña doon li ñu dogal ngant ndax xëy na amoon na leneen lu newoon ba mu soxlaal leen lii waaye comme que ñun yàlla may nañu temps may nañu féex
nañ si góorgóorlu ba jéem a xam askan wa lépp luñ ci mën a xam kon loolu mooy ak wàllu jamonoom Sëñ Daaru Xasan ak lenn ci askanam liñ ci mën a wax. Sëriñ Cheikh macha allah ci kàddu gu leer gi comme ni ñu ko waxee mooy képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi rek bëgg a xam kan mooy Sëñ Daaru Xasan kan mooy Sëñ Daaru Xasan nag arab day wax ne nit moom mënoo ko wax te waxoo fu mu bokk moo tax Sëñ Cheikh waxoon na ne moom comme ni ñu ko waxee Sëñ Daaru Xasan sëtu maam Demba Ndiaye Njare la ñu koy wax maam Ousmane comme ni mu ko waxee Ousmane mooy turam wi gën a siw mooy turam bi nga xam ne moom lañ ko tuddee waaye maam Demba Njare moo gën a siw loolu li ko waral rek mooy comme ni nga ko waxee bi mu nekkee foofu ci Warxoox nga xam ne Warxoox moo nekkoon capitalu Sénégal ci ay jamono Warxoox mi ngi nekk diggante Linguère ak dëkk bu ñuy wax Yang-Yang foofii la maam Demba Njare jógee ngir ñëw ci côté Kajoor gi doon wër ab jigéenam bu ñuy wax Njare ñu gën koo xam ci Mareema Njaay ñu koy wooyee Njare wër googu mu ko doon wër ci la maam Demba feeñe ba sanc dëkk yi mu sanc mooy Njare Bayal sanc Njare Daqaar sanc Njare Waqe ñett dëkk yooyu la sanc jës yëpp ay sëtam ak i sëtaatam ñoo ko sanc Demba Njare moomu kon moom Ousmane la tudd nekk gi mu nekkoon nag ci pël yi ci àll bi di topp màngaan yi di wër jigéenam boobu ci leen ko tuddee nag Demba en général boo xoolee ci histoire Sénégal turu pël la da delluwaat ci pël yi Njare ga nag mooy jigéenam ji mu doon wër ma ñoo naan ko Demba mi doon wër jigéenam bu ñuy wax Njare maanaam Demba Njare waaye Ousmane mooy turam ni dinditu yàlla ku yàlla baaxal comme ni nga ko waxee boo toppee histoire am day dem ba ci gaañu baax ñooñu mën nañu dem ba ci Ismaïl am na riwaay yu indiwaat Omar ibnu Xattaab waaye yooyu yëpp rek ba ci ñun xam ci Sénégal ci Njaajaan Njaay mii ñu xam ñu gën a xam ci histoire Sénégal am na gëstu yoo xam ne indi na ne moom maam la ci Sëñ Daaru Xasan kon askanu sell la bokk kon ku doon topp jotaay bi rek kooku mooy Sëñ Xasan Njaay bokk ci askan woo xam ne moom ñoo askanu Njare di askan wu am taarix ci islam askan woo xam ne ñu ngi leen xam ci jaamu yàlla ak bay di dunde sàmm seen gor askan woowu ci la Sëñ Daaru Xasan feeñ wax na ko ay waajuram bu góor waajuram bu jigéen dëkk bi mu gënee jamono it maamam moo ko sanc muy Njare Sayar comme noonu ma ko waxee ci riwaay yooyu mu indi 1857 waxii la am na ñoo wax 1858 yooyu yëpp kon day dugg ci ni ko Sëñ Cheikh waxee Sayar Maram mi nga xam ne moo sanc dëkk boobu di maamam dëkk boobu foofu la gënee jamono kon Sëñ Cheikh macha allah ci lu am solo loolu kon dañuy ñëw ci Sëñ Mor rek comme dégg nañ ni ko Sëñ Cheikh waxee waaye Sëñ Daaru Xasan moomu mu wax nga xam ne bokk ci askan wu am solo kan mooy Sëñ Daaru Xasan ci wàllu jikko waaw ci jikko sell yi nga xam ne baaxoo nañ di ko xamee ci nit koo xam ne bokk na ci askan wu baax askan wu tedd ndax wolof dañuy faral di wax ne kéwal du tëb doom ci bët mooy bu sa baay baaxee sa yaay baax normalement da nga war a baax comme jukkee Sëñ Xasan Njaay bu ñu ci bëggee xam Sëñ Mor lan nga ñu ci mën a wax incha allah. waaleykum salaam ñu ngi lay delloo siyaar baax di sant bu baax Sëriñ Cheikh Maram ci leeral yooyu mu doon def ci askan wi. kon dana mel ne li alquran waxoon ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi wali si xabusa illaa yaxruju illaa nakida xalpulaari ñoo ne nen mojji baaba mojji bingal boneta baay baax yaay baax doom du mën a bon moo tax alquran ba muy wax yonent ba muy wax Mariama ca xew-xew boobu dañ na ko yow sa yaay ku baax la woon yow sa baay ku baax la woon lañ cay dégg mooy kon moom daa war a baax Sëñ Asan fekk bokk ci askan woowu comme ni ma ko waxee noonu nga xam ne boo ko toppee ba ci Mouhamadul Amin moomu ci gëstu yi mooy ki njëkk def gàmmu Sénégal ci année 1320 jàpp 1330 ci dëkk bu ñuy wax Mbengeeñ Booy Aboubacar di baayam ñu tudd duppee ko Aboubacar al xalifat al murawit kon da ngay gis ne kon mën ngaa compter siècle yu bari yoo xam ne maam ji wax maam yi yéefar doxu ci diggante bi te Mouhamadou Amin Sall moomu Abou Darda bi way juróom mi ngi faatoo ci réewi bambara maasina yi ci jihaat ci yoonu yàlla ñu fett ko fett boo xam ne dafa am poisson ci la dénkaane woon ne sama doom ji bu juddoo góor lay doon na jànge ca Fuuta xam-xam mu dem ca Murtani mu jànge añaam ca Fuuta xam-xam mu jàng ko Murtani la ci xew bari na histoire boobu taxu ñoo jóg ba ci niñ demee ci man sawale jonn ba mu indi turu njaajaan bi waaye njaajaan mooy njaajaan la yëg njaajaan mooy lii kaawteef la lii lu yéeme la lii lu kéemtaane la yéen nit ñu ñuul ñi yàlla jox na leen barke boobu kon na ngeen ko jiital ñu indi ko Mbengeeñ Booy teg ko fa mu nekk barak bu dee jukka yi nag mooy jukkay sang mooy jukkal alxuraan ndax su fekkee Serigne Bassirou daf ne Serigne Xasan mi ngi bokk ci jeexiti gaa yu baax yi nekkoon koo xam ne musta doggamtal benn yoon alxuraan ba pare boole ko daan dëkke koor loolu mooy jukkay sang
kon nag fa man tabi'ahu dee fa laa yadil wala yasqa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati ahma kon nga xam ne kon am na fu mu tege woon am na lu mu doon moytu waaye xam na ni ko yàlla indee woon jamono te alquran ba muy tàgg yonente bi wax ko ne Aminata bint Wahbin mooy sa wayjur wu jigéen Abdullahi mooy sa wayjur wu góor kon daf ko takk ci jukko yu rafet yooyu nag mu nekkoon moom la doon dénk njaboot gi am na taalibeem bu mosoon a dénk di ko wax ne ko soo xëyee na nga dem tool soo wàccee na ngay julli juróom na nga sax ci ndigal na ko ba booba yooyu yëpp boo xoolee amul lenn loo xam ne lu koy jariñ la moom waaye luy jariñ taalibe bi daana wax ñi muy àndalit da ngeen fexe ba neexitu jamono ak soppiku jamono bu mu leen yàqal nga xam ne kon jukkay Sëriñ Daaru Asan mooy jukkay sang mooy jukkay ku baax mooy koo xam ne ku mas a nekkal ci loolu la lay nàmpatal ba xoolu ci yow ak foo mën a bawoo te loolu dana ci doy sëkk soxna Faat Ja nga xam Sëñ Tuubaa boo demee ci xasida ga dana indaha muridatun saadixatun te loolu ñu ko Sëñ Tuubaa bëriwut ba mu fa ñëwee dana ko boo xëyee na nga woor ganale ko dëkk bi kon moom li mu nekk moom lay nàmpatal mboolem ku mu nekk kon li ci kaas bi bu dee dëgg la li ci cafetière bi doy ndax ci lañ ko xeree nga xam ne kon Sëñ Asan yoon woowu la masa tege loolu nag moo taxoon Sëñ Tuubaa doyloo ko ci yu baree ci digganteem ak boppam ci digganteem ak boromam ci digganteem ak njaboot gi ba ca dénkaan ya ba sëriñ bi wax na ngeen roy pësteefu maam Serigne Fall ak nangu maam Thierno tabek sëñ Massamba waaye Sëñ Asan neen ko roy ci jaamu yàlla la Sëñ Tuubaa wax loolu neen ko roy ci jaamu yàlla am na kilifa goog bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëggoon a ànd ak yow waaye ma xam ne am na sama mbokk mu baax lool moo xam ne daal gëm naa ne su ma ko toppee dina ma defar àddina ak àllaaxira Sëñ Tuubaa ne si gën a kookal la mën a kooku Sëñ Daaru Asan lañ koy wax Sëriñ Tuubaa ne ko kooku boo ko toppee mu defar la àddina ak àllaaxira kon loolu moom mooy jukkay Sëriñ Daaru Asan nga xam ne jukkay ju baax jukkay sang jukkay yi Sëriñ Asan bokk na ci tabe ci alalam tabe ci deretam tabe ci bakkanam te arab yi dañuy wax ne wal juudu bi nafsi axwa gaayatil juud tabe ba tabe jeex tabe ci sa bakkan mooy gën jaa sori ak tabe Sëriñ Asan yooyu yëpp daje na ci moom nga xam ne alalam wërsëgam xam-xamam lu mu mën a doon loolu lépp Sëñ Asan da cee tabe woon nga xam ne Sëñ Omar Diop da wax ne Sëñ Asan Njaay musta delloo benn laaj nekkul boobu diine nekkul boobu alal kon nag jey dégg ne kon amoon na jukkay tab te ku ne xam ne xadis bi daa wax ne képp koo xam ne yaa ngi tabe yaa ngi jàpp ci benn bànqaas boo xam ne aljana la sax soo ko bayut da ngay dugg ba biir aljana waaye képp koo xam ne yaa ngi nay yaa ngi jàppaat ci beneen bànqaas boo xam ne sawara la jëm mooy Ilyaasu billah nga xam Sëriñ Asan loolu daf ko bàyyi woon xel daan def ay dénkaan yu am solo di wéetal ak borom di déeyaale ak boromam nekkoon jaamukat yàlla boo xam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa loolu Sëriñ Asan lu mu bàyyi woon xel la lu mu daan jëfandikoo la ndax bu sëriñ bi di wax ne ca xoqa su guddi gi masaana sori ba ñëpp dàkkalal yu neex sahabatu rasul dañuy jaamu yàlla ba fàtte ku mel ne Zalma ak Layla nag borom xam-xam yi firee nañ ko nu ne ñii firee nañ ko ne bu njëkk arab yi bu jigéen rafetee ñu jox ko tur yooyu ñii tuddee nañ ko ay dëkk yu rafet nu nekk firee nañ ko waaye li lay xamal ne Sëriñ Asan moom li sëñ Basiir wax ne musta doggamtal alxuraan ba pare daan jaamu yàlla da nga gis ne kon xoqal bu kaaw boo ko jëloon lu Sëriñ Tuubaa wax sang yooyu rek Sëñ Asan jëf na ko ndax bi sëñ bi ne min tawbatin xuddimat xawfin rajan maahu exaru udnin dawaaman bil qanaati dañuy tuub ragal seen borom yaakaar ko bari njàqale ànd ak beru yooyu yëpp dafa daje woon Sëñ Asan daf daan beru daf daan wétal yàlla daf daan jaamu yàlla daf daan dénk ak njabootam di wax ne képp koo xam ne boo fi jógee nga wan ma ginnaaw nag ma ko teel a wax man Xasan ma bàyyi la ndax sunu borom dafay fonk ab kóllëre kon dafa mel ne kon ngir bañ a xaababal su waxtaan wi dellusiwaatee incha allah. sëñ Mor ci tomb bu am solo boobu comme noonu ko waxee jukkee sëñ Daaru Xasan ni nga ko waxee rek mooy li alxuraan waxoon alayhi salaam ci jukko yi tedd yu rafet yooyu nga xam ne ci la ko taggee woon kon day mel ne loolu rek moo feeñaat ci waxi sëñ Cheikh ji mooy nit yàlla yooyu yi nga xam ne yàlla da leen di wàccee ci kaw suuf melal leen seen melo yooyu baax na ñu koy waxtaane ndax lépp rek génnut day delluwaat ci alxuraanul karim te mooy jikko yu sang yooyu nga wax mu nekkoon ci sëñ Daaru Xasan kon bu ko defee képp ku ñuy topp rek boo bëggee xam kan mooy sëñ Daaru Xasan boo xamee ci askan mu bokk dégg li sëñ Mor wax ci ay jikko ci jaamu yàlla gi ci tab gi ci wéttal yàlla gi ci doyloo yàlla gi loolu lépp rek kon day war a ne kon jikko yu baax lu am solo la nit mën naa bokk fu baax boo bokkee fu baax lay histoire nag la war a am dëgg-dëgg mooy ku bokk fu baax da ngaa war a baax waaye kon sëñ Daaru Asan kon moom mujjiwut puus ba mu réer ndax la ay maamam nekkoon muy jaamu yàlla li tax ne ci maam Demba ba ay baayam ñoom ñëpp ci lii la leen xamoon moo tax bi muy xamanteeg sëñ Tuubaa danañ ci ñëw incha allah loolu day fekk loolu moo nekkoon ci mooy ay jikko yooyu nag moo lay yóbbee lépp lu baax
kon sëñ Cheikh dañuy ñëwaat ci yow rek ginnaaw bi nga xamee jukkee sëñ Hassane yi waaye kenn du wax nitu yàlla yi te waxuñu ci seen wàllu xam-xam sëñ Darou Assane ak xam-xam fan la jaar ci xam-xam ndax bind na ay téere ndax waaye na loo xam ne jàpp nañ ne gëstukat tey bu doon gëstu danañ xam ne lii kat Pythagore la ci wàllu xam-xam kon sëñ Darou Assane lan bëgg a xam akum njàngam sëñ Cheikh. bisimilah sëñ Xaadim loolu am na solo lool. ndax dañuy wax ne balaa dara xew sax nit yàlla yi mooy tasawuf dañuy wax ne kenn du la considéré ci gaa yi yàlla yi lu ci ne da nga am xam-xam. bi demee ci buuna mi nga wax ci wasila wa man bi ilmi shar'i lam yastahiri bihi min ahlil fanni la ta'tabiri képp koo xam ne siiwut xam-xamu sharia kooku bu ko considéré ci waa tasawuf nag dana am ay istilahaat am ñuy wax as-suufiyu ak li ñuy wax mutasawwif jamono jii nag mutasawwifu ni ñu bari waaye suufi yi ñu bari dem nañ seen jamono wéy na as-suufi yi mooy nit yàlla yi nga xam ne comme gaa yi baax yooyu borom wilaaya yi ñi Sëñ Tuubaa di wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan as-suufi yi mooy ki nga xam ne dafa jàng ba am xam-xam jëfi xam-xamam te jéngul yooyu yoonu njub kooku mooy as-suufi yi mutasawwif nag war na ko xam mooy koo xam ne dafa dem istilaaxaat suufi yooyu la jàng xam ko boo ko laajee lan mooy muraqaba mu wax la ko boo ko laajee lan mooy di wax al mushahada boo ko laajee lan mooy ay yaqin lan mooy nangam mën na ko wax ci xam-xam waaye dund ko du xaalam du xaal bu mu dund koo koy mutasawwif jamono ji nag maa akasara mutasawwif ni jamono ji ñoom dañoo bari lool suñu jamono ji waaye suufi yi nag ñoom xëy na dem nañ kon képp koo xam ne si woo xam-xamu sariya kenn di la considéré ci waa tasawuf moo tax suñu Darou Assane teewoon a xam loolu ndax it dañuy buñ demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne képp ku jug jëf boo jëfee afaa ngay jëf-jëf di nga xam la ca war ba noppi xam attaya da nga am ñaari yool mooy yoolu jëfee gi nga jëf-jëf ji ak yoolu xam da nga ko xam muy ñaari tiyaaba te it képp koo xam ne jëf nga wala boo képp koo xam ne jëf nga te xamoo afaa ngay jëf da nga am benn tiyaaba muy jëf gi nga xam ne jëf nga ko waaye da nga ñàkk benn tey jëf ji sax mën na ko bañ a nangu ndax iskulu amilin bi laa am yara fasaxyuhu misla habaa'in nusra képp koo xam ne jëf nga te teewu xam-xam la nga jëf daa mel ne xam pënd bu wisaare ci kaw jaww ji kon kenn du ko nangu képp koo xam ne it dangaa toog jëfoo dara xam lu woo da nga am ñaari bakkaaru ñàkk jëfe ak bakkaaru ñàkk xam nga gaay yàlla ban xamee lii moo tax bañ jógee ci seen la ñuy njëkk a def mooy sóobu ci wàllu xam-xam ndax alxuraan kat bi mu wàccee dana iqra bismi rabbika allasi xalaq na nga jàng ci sa turu borom jàng iqra mu njëkk wàcc ci alxuraan mooy ayat yooyu iqra jàngal kon mënoo def dara sa jàngo adduna bi sax mu toll nii dara mënut a sotti ci lu dul xam-xam dara teel muy taxutu am dara kon faaw la ngay def nga teg ko ci xam-xam te suñu borom kat dañuy wax ne dëgguñu benn muskallaf borom xam sax ñoo koy wax laa yajuusu lil mukallif ay yafala fi'lan maa lam ya'lam xukmallaahi fiihi dëgg ngay def benn jëf lu dul la nga xam la si yàlla atte la si yàlla wax kon ba nga xamee nag moo tax mu jug sóobu ci yoon xam-xam avant dara di xaw te xam-xam boobu kat suñu Darou Assane mu ngi ci teel a sóobu ginnaaw bi nga xam ne jàng na alquran ci bàyyi taxam ñu koy wax Samba ñu tudd sax tur bi Sëñ Jaaram Sàmm waaw Sëñ Jaaram Sàmm moomu ci la jàngee alxuraanam ci dëkk maamam bi nga xam ne mooy Njara Seer mooy ki nga xam ne moo ko njëkk jàngal moo ko dalal commencé comme njàngam ba mu jàngee ba ëllëg sori ci li ñu wax mu tuxu fa jóge daal di jàll laxas dem fi ñuy wax ngay saa yoro ci li ñuy wax fa la dem toog fa ci Sëriñ ma yoro gay jàng fa alxuraan ba wattu ko an zahiri qalbin da ko mokkal bind fay kaamil yu bëree bëri ci li ñu wax ginnaaw ba nag mu suuba ci wàllu xam-xam daal di jàng xam-xam foofu di jàng xam-xam tërlu fa téere yi nga xam ne moom la ñu commencé ci fiqhul malik li ñu xam al-Axdari bu demee ci wàllu naxwu ñi commencé bu njëkk ba al-Ajurumi waaye jamono ji ñu bëri ñi commencé saadatu tullaab ginnaaw suñu Tuubaa waaye Ajurumi moo nekkoon téere bi ñu commencé ci wàllu naxwu yeneen téere yi nga xam ne wàllu Ibnu Duraydi ku nekk téere bi ñu commencé ci wàllu luxa léegi fa la jàng ba sori ci wàllu xam-xam te xam-xam moo nekk loo xam ne bu la si yàlla xasee def fatxu daana ko doo ci doyal ba keroog ngay sàngu suuf fu la fekk rek yaa ngi ca ci ngay xëy ci ngay gont loolu womat ko nag ba tax mu jóge foofu fi ñuy wax ngay saa yoro daay dem fi ñuy wax Mbàkke Kajoor ci sëriñ Mamor Anta Sali Mbàkke rahmatullahi alayhima continué fa am njàngam léegi nag
ci biir daara jooju nekk na fi di jàng nekk fa ak sëñ bu mag bi di jàng ñoom ñëpp sëñ Daam Abdourahmane Lo nekk fa ak ñoom di jàng ak ñu bari bari si mag ñi sax ñu ne ñu bokkoon di jàng fànn yéen gën a ràññee nga xam ne moom la fa doon jàng bokk na sa ilmu tajwid xam-xam ahkaamul quran ni ngay jàngee riwaay yi ba mu wér ndax alquran kat ku nekk balaa nga koo jàng war nga xam naka loon koy jàngee jox ko xaraf bu ne xaqam kem la nga mën nag yàlla tëggut kenn lu mënut bokk na fa lam jàng mooy li ñuy wax xam-xamu aruud mooy ni ñuy peesee way xam-xamu aruud xam-xam la boo xam ne alfarahidi moo ko créé xalil farahidi moo ko créé amutoon bu njëkk moo ko rëdd ni ñuy peesee way te boo demee jàng xasidaam da nga xam ne teewul sax mën ngaa bañ a jàng aruud mën a way yow way li si jiitu mawhiba la suñu borom moo koy maye waaye bokk na la fa jàng mooy xam-xamu aruud ak li ñuy wax wàllu balaaxa ak xeeti matière yi nga xam ne matière maanaam wàllu luxa la ci la gën a fës loolu noonu bokk na lam jàng ci li nga xam ne mooy daara Sëriñ Mamadou Anta Sali Mbacké suñu Daaru Xasan bu demee si yéen bi sallallahu alayhi wasallam day wax li nga xam ne mooy xam-xam njëriñ li nga xam ne am na ko ak solo si nga xam ne am na ko ndax xam-xam mooy tax nit ki mën a ragal yàlla ndax xam-xam meññitam mooy ragal yàlla innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ci borom mooy borom xam-xam yi taqwa nag buñ ko waxee neen ismun aw tur la boo xam ne yaqi bihi al abdu nafsahu an ma yadurruha fi l axira mooy lépp loo xam ne jàmm bi da koy fegee boppam ngir lépp lu koy lor ci alaxira loolu mooy a taqwa bi demee ci nuuru basar noonu la ko waxee bi demee ci ibnu jisi yi ni mu ko xam ne mooy ne taqwa dafay day am juróomi martaba am na juróomi martaba bis njëkk ay yattaqil abdu al kufra mooy jaam bi wattandiku weddi yàlla ak lépp lu say ñoddi jëme te looy maqaamul islam ñaareel ba ay yattaqil abdu al maasi mooy jaam bi wattandiku li ñuy wax lépp li mooy yàlla looy al maqaamu tawba ñetteel ba mooy ay yattaqil abdu dégg nga li ñuy wax shubahaat mooy mbott yi nga xam ne mooy lënt yi mu sori ko bañ koo def te lu ñuy wax al maqaamu li ñuy wax al wara mooy mooy ku sàmm fa man istaqa subahaata faqad istabraa li irdihi aw li diinihi wa irdi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax ba ka ñeenteel mooy li nga xam ne mooy yattaqil abdu al mubaax mooy yi nga xam ne moo dagan mu koy bàyyi loolu nekk maqaamu zuhd dëdd yàlla ba ka juróomeel mooy ay yattaqil abdu ay yaxtura fi baalihi gayrallaahi aw gayrullaahi xutuura gayrallaahi fi baalihi mooy lépp lu yàlla di toq sam xel jaam bi di ko wattandiku boobu mooy juróomeel bi te li mooy al maqaamul mushahada nga xam ne mooy gars yi yàlla yi fa lañ tolloon te suñu daraset mii foofu la nekkoon. tabaarkalla waaw kon bu njëkkee ci wàllum njàngam. mën nañoo yem foofu. incha allah ba kaddu gi ñëwaale. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh comme noonu ko waxee képp koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi rek xam sëñ Darou Assane fan la jaar ci wàllu xam-xam moo xam njàng alxuraanam comme ni nga ko waxee Njara Seer la jaar ngay saa yoro ba ñi mu essayé Mbàkke Kajoor loolu lépp rek xam-xam moo ko waral kon ku amoon ak farlu la ci gëstu xam-xam ndax moo ko jaraloon mooy laxas ci dëkk ak dëkk réew ak réew ngir sàkku ji xam-xam kon ku ko xam-xam jaraloon na ko moom sëñ Hassane Ndiaye kon loolu day mel ne xam-xam sax moo tax mu xamale ak sëñ Touba kon sëñ Mor ci loolu lañ ñëw rek naka la xamee ak sëñ Touba ak njëbbaloom moom sëñ Darou Assane Ndiaye maam lan nga ñu mën a wax ci ànd gi mu ànd ak sëñ Touba mooy njëbbal gi mu ko jox boppam bismillah. waa di rafetlu bu baax Serigne Cheikh ci xam-xam bu sell boo bokk waxtaan wi lépp tege ci xam-xam Serigne Assane li tax mu xam Serigne Touba mooy leen li sëñ Cheikh junj na ko mooy maanaam maru xam-xam moo tax ndax booba mi ngi nekkoon Ndar ci nijaayam ku ñuy wax Serigne Mahamadou Kane Serigne Mahamadou Kane moom boo masaan ñëw sëñ Touba ne ko Ndar laa jógee daal la ndax siyaara ji nga ko boo ne déedéet mu ne kon yow di moo fenn boo ne ko dem naa mun la kon yow dem nga Ndar armée li ceem ca Ndar fa lañ ko denc jama-jam fa nekkee nag mu dégg Serigne Mamour Anta Sali daara ja ñuy jàngale kon boobu sëñ bi wooteegut la nga cey jégee mooy sëñ Assane jógewut ca ceet da nga ñëw jébbalu bu ko defoon nit baax na bu toogoon ba sëñ bi woote mu ñëw jébbalu tamit baax na waaye woote bi da ko faa fekk te jamono jooju it da ngay jàpp ne daari Serigne Mamour Anta Sali bu nekkoon université bi gën a mag Sénégal it bokkoon na ca moo pir gu rëy ndax sëñ Touba xasida gi nga xam te ne su ko njëkkut a bind it bokk na yi ci mag muy ayaaman baaxal ahkaami
boo demee ba ca biir da ngay dégg nam ñuy tàggee sëriñ Maam Mor Anta Sali di ko xamal ne kii mooy balal waayu xam-xam bi di wax yu baree bari fa lañ bokkoon di jàng wax nañ ne ci saayir sax sëñ Assane ak sëñ Touba ñoom ñoo tolloo woon téere bu ñu doon jàng am na ci téere yoo xam ne bu mu ko daan jàng daara ji kenn da ko fay am sëñ Assane bu ko waree jàng liñ koy tëral dañ koy bind ci ëlloo mu jàng ko nga ne bu subaa bu ko mokkalee borom téere moom du ko gisaat kon day gis ne kon xam-xam ñoroon na ko bi sëriñ bi woote ba fekk ko fa niñ ko miine sëñ Cheikh Adama Gueye sëñ Dame Abdourahmane Lo sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye sëñ Massamba Diop Sam sëñ Mouhamadou Gueye jëm mooy moom muy juróom-benneel donte ñu bari sax juróom-benn la waaye juróom-benn la fukk yëpp yooyu amul solo li am solo mooy yàlla defal la tawfiix nga dajeeg sëñ Touba nangul ko te it la waral loola it mooy daa am mel ne ku doon diyaale ak borom wala ku doon xool mbir mi lan la ndax Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim nga xam ne wadd dugg ci mbir li muy bon wadd génnaat ca moom moo ko gën ba mu xëyee nag la bind xasida googu mu doon wax léegi di wax ne ñun dañ doon dox ci lëndëm këriis aw weeru badar ne tell fekk leer képp koo xam ne yaa ngi xool da nga xam fi ngay teg say tànk nga xam ne xasida googee li ñuy tuddee xësal maanaam may wax ak sëriñ Cheikh Maram di wax ak moom li may wax moom mën naa xam ne moo ko moom waaye tudd ma turam waaye xam na ne moom moo ko moom bu dem ba ci biir xasida mu ne saakal mbakki yu lësi kon nit ñaa ngi bëgg a xam ki mi wax kon nga xam ne kon tudd tur bi de tudd ci benn tur waaye mujj nañu xam ne kii kat sëñ Tuubaa lay waxal ndax suri la bi ba lësi yaquudu zairu ila tariqi najaati wal karamaat da nga xam ne kii waaye nag mu ñibbi lu pare doon koo xam ne dafa ñëw ak himma mooy yitte ji moom mooy lan ñëw naa tey di sa gan gu tedd gu màgg goo xam ne ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala laay sàkk kon la sëñ Tuubaa waxoon ne wala tuxasis fadla rabbin xad ala bisit taqaddumin faqat fa tajala israba ma uri fatan mu waqara maa xaaba aman xablu waazura ila ak abiyat nga xam ne kon ngëneel la suñu borom nekkul ci borom deri weex yi nekkul ci ña jiitu woon loolu nag moom la xam mu ne ko damaa dikk doon sa gan gu tedd di sàkku ngërëmal yàlla kon ba léegi da nga gis ne moom ñëw na waaye ba tey li muy xeeñtu moom mooy yàlla kese yàlla bëgg loolu tax li daara jee bari aw nit li mag ñi àndoon sëñ Tuubaa di bari seex si seen may li ñuy bari baat bi moom dongu lañ dégg sëñ Tuubaa na ko maanaam bu ci jóg kon da caa nekkoon mooy ragal yàlla gi bu ci dañ kon da caa nekkoon te alxuraan dafa wax ne da ngay wut ab yóbbal te yóbbal bi gën mooy ngeen ragal seen borom sëriñ Tuubaa ni mu toll su demee ba bind ci xalimaam ne sëñ Asan ragal yàlla gi nga nekkoon bu ci dañ maanaam nañ xool ki bind mooy kan ki bind moo wax ca nuuru daare ne xabiltali min asasin li balsatin munabbiyan fii saaka amal asasin waxaat ne yaa man midaadiya jaxalta kaddima ca nuuru daare ni ba tey kon borom daa jooju borom xalima googu nga xam ne dafa wax ne wàcc xal ju ngeen dégg ma di ko wax yàlla may na ma ko pare nee na waaye xeetu ñaanin wi moo ma neex yow Ahmadou kooku moo ne yow Assane Ndiaye ragal yàlla gi ma la xamoon bu ci dañ ba pare nag maa ngi lay sàkkul ak texe kon day gis ne kon Serigne Touba bàyyi woon na ko xel ci lu bëree bëri kon xam-xam bu bëri ak gëstu xam-xam moo tax mu dajee ak Serigne Touba nangul ko topp ko waaye nag taxaw ci diggante bayna ibaada wal xidma mooy jaamu yàlla ak liggéeyal ko te loolu mooy lii ñëpp seere sëñ Omar Diop wax ko suñ demee ca tool yi kenn du ko ca man su guddi jotee fii ñu ko den tey muy barabam fal daan naafila kaamil bi téeméer rakka ak fanweer junni ayatul kursi yu loolu nag soo ko waxee am Moor Njaay day wax ne loolu waxi daanukat la day jël suñu borom teg ko ci espace ak temps te yàlla nekkul foofu yàlla nekkul ci espace nekkul ci temps ndax ku ne xam na ne sëriñ si borom kursi xam nañ ne boo julli woon tàkkusaan sax téye kurus bëgg a def fanweeri junni ayatul kursi yu yaakaar naa boo muy daan salaatu yow nga toog ba léegi doo yeggal waxuma la ñu ne ba pare da cee boole rek naafila kaamil bi téeméeri rakka moo tax suñu yàlla suñu borom moo nekkul ci jamono ak espace ak nekkul foofu nga xam ne suñu Tuubaa moo ko joxoon ndigal loolu mu sax ca nga xam ne kon ragal yàlla gi da koo boole woon nag di jaamu yàlla ndax kuy taxawee naafila du mas laa farata kon ndax naafila moom nekkul fardul ayni nekkul waajib maanaam day nit ki mooy coobarewu boppam rek def ko bu ko defu dara du ko ca fekk kon sëñ Assane fii la jaar ba amee nii Serigne Touba nag gërëm ko sant ko na ko nag maa ngi lay sàkkul ak texe nga xam ne kon diir bi mu ànd Serigne Touba lépp xam-xam moom la doon sàkku xam-xam moo ko boole Serigne Touba te xam-xam bi firndeel na ko ci xasida googu ndax xasida gi guddul waaye soo xool da nga xam ne ku mën a way ku xam ki mi waxal mooy wax nañ sax Serigne Touba moo ko tere am bind doonte amaan nañ yeneen abyaat yoo xam ne bari yu ma yor sama téléphone bi yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko doon waxante sëñ Tuubaa sëñ Darsan mooy ba mu koy laaj ay mbirum asraar ak yooyu ba sëriñ Tuubaa di ko toog naan ko yow sama mbokk mu baax mi Assane Ndiaye wax ko ci yu bëree bëri nga xam ne mi ngi sama téléphone bi yooyu yëpp day gis ne kon amoon nañ ay kii kon ñu ngi wax ci kàddu gi ba mu ñëwaat macha allah sëñ Mor tabaarkalla loolu am na solo kon képp kuy bàyyi xel jataay bi rek kon sëñ Darou Assane moom
xam-xam moo ko xameleeg Sëriñ Tuubaa te it ni mu waxee kon bi muy xam Sëriñ Tuubaa boobu sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi fi waaye kon xam-xam moo leen boole sëriñ bi woote yoon wi noonu ñu ko waxee ca Mbàkke Kajoor yor ajjuma sëñ Dara Assane bokk ci juróom-benneelu jaayante bi nga xam ne ñi njëkk ci Sëriñ Tuubaa juróom ak fa njëkk mu juróom-benn leen kon teel naa wuyu si sëriñ bi noonu ma ko waxee rek addaa ali xamar googu mu way di ñaar fukki bayit ak ñett yooyu tënk lu bëri bëri ci li Sëriñ Cheikh doon wax ci xam-xamu grammaire nga xam ne buñ ci delluwaat da ngay xam ne kii ku mën a tënk la ku mën a way la li Sëriñ Mor wax it loolu it gëstu yi comme ni Sëriñ Cheikh dañuy féetal rek ci gëstu yi mën naa am danañ gisaa yeneen ne way waaye way yooyu daal macha allah lamboo na yu bëri bëri yoo xam ne maam day wane ne kii way nii moom mën naa way lool te loolu lu yàgg la njëkk mu ñëw sëriñ bi la kon ginnaaw bi mu ñëw sëriñ bi am na yeneen yu ñëwaat mën naa am ay gëstu dinañ ko génne kon bokk na ci ñi nga xam ne moom la borom Irwaan Nadim di wax ne ala man saaxibana li taallum fal yandur li nafsi wal yajab haytu sha wal yamil jimsi wa ma aradna wa man aradna man aradna bi cheyri fal yasri bi sayna wal yaqul bi amrina li mu wax ne ñu njëkk ñëw ci sëñ Tuubaa jébbalu nga xam ne ñeen ñi dañoo dem ñeen ñi dañoo toog sëñ Dara Assane loolu ci ñooñ la bokk kon loolu day way na kon bi mu topp sëñ Tuubaa yàgg na lool kon xëy na mën naa buñ yaatalee gëstu yi mën naa am yeneen bind dina ñëw kon sëñ Cheikh kon suñu kàddu gu mujj rek bu dee nga ñëwal ñu ci xasida googu sëñ Mor doon ada ali xamaru lan ngeen ci mën a indi rek ndax day mel ne buñ xoolee ci wàllu way day mel ne xasida gi sëñ Dara Assane mi ngi ko way ci taiya waaye am na baydi ko sëñ Tuubaa tontu waaye day mel ne baydi yooyu sëñ Tuubaa mi ngi koy way ci mi ngi ko tontu ci nuunu ya loolu lan ngeen ci mën a wax ci wàllu xam-xam. waaw sëñ Xaadim buñ dikkee ci sëñ Daaru Xasan ak xam-xam day nekk loo xam ne géej gu yaatu la goo xam ne mën nañ ci xuus dañuy wax ne bahrun la saaxila lahu géej la goo xam ne amul tefes ngir yaatu gi mu yaatu ndax xam-xamu sëñ Daaru dafa nekk ñaar xam-xamu sharia bi ko yàlla jox ak xam-xamu xaqiqa bi nga xam ne moo la ko yàlla jox mooy ilmun min ladunni gi nga xam ne suñu borom moo koy joxe ñenn ci ay jaamam du ñëpp. sallallahu alayhi wa sallam nee na law alimtum allaha xaqa maarifatihi la alimtum ilma allasi la shay'a ba'dahu aw la nisyaana ba'dahu bi ngeen xamoon yàlla dëgg-dëgg xamam da ngeen xam-xam bi nga xam ne fàtte nikku ca ginnaaw wala amul lenn loo xam ne moom moo nekk ca ginnaaw mooy xam-xamu mi la dunni gi nga xam ne suñu borom moo koy xamal képp koo soob waaye peeg yàlla nag daa nekk lu jomm yàlla kay mënu ko peeg dafa ëmb lépp moom muur lépp moo ko moom léegi bu ñu dikkee nga xam ne ci wàllu xam-xamu sharia bi nga xam ne xam-xamu sel dinaa ci ñëw ci xam-xam xaqe bi nga xam ne dafa làmbook sharia am te dañuy wax ne jàmm bi daa war a doxee ñaari tànk xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa loolu mooy yoon nga xam ne jàmm bi ñaari yooyu da ko war a jëfandikoo bi shay'ayni huma mooy itaatullah bi saahirin kama fi batinin taalluqun bil xaaliqi mustaqniyan bihi anil xalaayiqi da ngaa war a topp yàlla ci sharia topp yàlla ci xaqiqa suñ déeru nag ñaari tànk yooyu la doon doxee fees dell ci sharia ci xam-xam fees dell ci xaqiqa ci xam-xam sharia xaqiqa nag dañuy wax ne kalimataani mutabayinaani moom dañoo wuute bokkuñu maana ndax sharia buñ ko waxee mooy nga topp li ñuy wax ahkaam yi nga xam ne mooy suñu borom nga topp ko xaqiqa nag buñ ko waxee lam gën a dëppool mooy alxuduuhu wal qubulu lil aqdaar yi dogal yàlla yi nga nangu ko reconnaître ko te bañ see radu dara bañ see dinga dara loolu gën a dëppool loolu mooy alxaqiqa léegi nag bu ndikkee seen géej googu ñoom mu dasa yi fone yi suñu dara seen daanaka seen i wax day làmboo ñaar yooyu bu ñu bind ci sariya day gis xaqiqa da ciy feeñ bu ñu wax ci xaqiqa day gis sariya da ciy feeñ lépp na xam-xam la xam-xam bu ne dafa am ñu ko yàlla jox ndax salaa sallam ne daaqa taamul imaani xadis bi abdullahi moo ko nettali abdullahi ibnu abbas daaqa taamul imaani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiya sallallahu alayhi wasallam ñeen képp koo xam ne gërëm nga yàlla gërëm loo nga yàlla muy sa buur gërëm loo nga islam muy sa diine gërëm loo nga sallallahu alayhi wasallam mii muy sa yonente xamal ne mos nga li ñuy wax caf ka ngëm nag bu demee ci borom xam-xam yi liñ koy firee mooy lu ñuy wax leer googu mooy lu ñuy wax al maarifa ndax amaana benn xadis bi ñuy wax ne inna allaha xalaqa al xalqa fi zulmatin fa alqa alayhim shay'an min nuurihi fa man asaabahu min dhalika nuuri ihtada wa man axtaahu dalla wa xawa yàlla daa bind li nga wax ay jaamam ci lëndëm sànni leen lenn ci leeram bépp jaam bu góorgóorlu ba dajeeg leer ga da nga gindeku bépp jaam bu yaafus ba mooy leer ga dalla wa xawa sànko nga beew nga dootoo amatu njub ba keroog àddina bi tukki te loolu nag dañ ko amee ñam ci taskiya seen bopp ak setal seen bopp
te nag xam-xamu sariya boobu moo si jiitu mooy tax nga xam li war ci diina ak la waru ci diina la ngay defee la ngay bàyyi ba tax sa biir mën a set loolu nag moo nekk loo xam ne suñu Daaru fa tegoon tànkam nekk ci sariya xam attaya xam gu wér umpaliwu ko laju si kenn da ko jàng ba xam nga maîtriser ko di ko jëfe bal sax da daan def ay fatawa yoo xam ne nit ñi da nga daan laaj muy bind di leen yónnee ay fatawa di ko laaj ci ay masaayil loolu xëy na it comme mbir yi maanaam toras Cheikh Hassan maanaam ñàkk jublu wala teel a jublu war na li nga xam ne moo tax yooyu bari ak suuf ci ñun waaye li ñu leer ba naññ mooy nekkul benn fatawa képp la ma sa def wala ñaar ak ñett yaa gis na ko laaj yàgg na tontu waaw am masaayil yoo xam ne yàgg na ko jëfante ak mag ñi waaye anamu xëy na ba léegi mag ñi ñoo ko yor képp koo xam ne yaa ngi gis kàddu gi te yor sa nag wala sama am yor si wax ñu ko bëgg dafa ñu jël si ko ndax ñoo ko moom sama moomu ko léegi nag bu njëkkee suñu Daaru Hassan ci wàllu taskiya boobu nga xam ne dafa setal boppam ci biiram avant mu ñuy suñ Tuubaa ndax kat dañuy wax ne suñu borom dafa bind bakkan bu mu ko bindee daa koy defal li nga xam ne mooy leer gi ma wax ak lëndëm gi ne ci moom jaam bi nag muy góorgóoru ba leer ga ëpp doole lëndëm bu ko defee lëndëm nga ñiis fay effacé wu wala boog mu sàggan topp bakkanam ba lëndëm googu not leer gi nga xam ne moo nekk ci moom bu ko defee moom mu nekk ci mooy ci waa saytaane bokk ci ñi nga xam ne ñoom mooy waa taxawaalukat yi te loolu yàlla incha allah musa si bépp julit gars yi nag bu ñu jógee dañoo setal seen bopp ci zahir ak ci batin mooy daane wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa képp koo xam ne ragal na yàlla subhanahu wa taala sàmm bakkanam ci bànneex tere ko lépp lu mu bëgg lépp loo xam daa wuuteeg nameelu yàlla kooku kat na xam ne àjjana mooy saxawaayam àjjana mooy saxawaayam waaye képp koo xam ne sàggane na bakkanam topp bànneexam topp la mu bëgg na xam ne kat àjjana moom dégg la ci am bu dee mës na koo dégg bu dee mësu koo dégg it na xam ne moom yoram nekku sa lu dut ko yàlla yërëm ci yërmaanam ji yaatu ja léegi bu ndikkee ci wàllu sariya xam-xam bi nga xamee ne amoon na ko bu ndikkee ci xasida gi xëy na xasida gi sax mën naa am jëmul ci wàllu diine muy ci ay masaayil ay fatawa fiq wala ay usul yooyu da si doon wàqanteeg ab sëriñam muy Seexul Xadim te xasida gi xëy na ëpp na lii xëy na am na lu ci ñun xëy na lii kese lañ jot xëy na lii kese lañ jot mën naa ëpp na lii xasida boo ko jàngee xool ko jàngat ko da nga xam ne ki wax lii nekkul ne tey jii la ma sa way ndax buñ demee ci ñi nga xam ne ñooy gës wàllu adab ci borom xam-xam yi dañoo wax ne fi ni nii kenn munta takk daan ne way jamono sàngam la commencé ndax jamono jan xam ñun daa fekk ña wax lan wax kawe lool ci wàllu way moo tax ñu xam ne ñii njëkkuñu way waaw njëkkuñu way ndax bu njëkkoon way danañ gis xam nga way booy soog a jóg day mel ne xale bu ndaw booy jàng raam dox daanu loolu da ciy am waaye la ex ñun nag ñu ne ñii ñoo njëkk way daa jot ca ñëpp baxtali way ñëpp baxtali ñor foofa la jot moo tax ñu ne kon ñii njëkkuñu way am nañu njëkk way xanaa kay dañ koo xamut si ndeeru loolu dañoo dal ci moom xasida gii nga xam ne moom lañ gis mu nekk bay na ay diina ma ngi see sukkandiku ne yow njëkkati wax lii ci wàllu way ndax rafet ga balaaxa ba maanaam baxaru basit bi nga xam ne ci la ko tëggee mais baxaru bi nga xam ne baxaru ñetti yàlla yi bari la fonk na ko lool ñetti yàlla yi ñu bari bu ñu way da nga gis ne ci baxaru basit ci la ñuy way mu way ci way wu rafet ci biir way yi mu def ci jëfandikoo ci ay masail wala ci ay masail balaaxa yoo xam ne dégg nga wala ay suwaru balaaxa yoo xam ne feeñ na si biir way gi mu daa koy jëfandikoo min xaysu al iltifaat ak lu mel noonu ci wàllu badiya ak ci balaax nga xam ne boo dikkee ci mu ibbeeku ci ada ali xamarun layla dujunnaat fal xamuduuna masirin min ruunaat ay riqta yaa saaxi min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu aslu busaaraat ba keroog muy jëm waxaradita biqaain xayri saaxatihi fa in radita fa asim min musibaati zurra xabiba allasi yaqudu zahiruhu ila tariqi najaati wal karamaati di ko wax bay boobu rek fi nii daam solo zuril xabiba allasi yaqudu zahiruhu ila tariqi najaati wal karamaati ndax Sëñ Tuubaa moom lay waxal Sëñ Tuubaa képp koo xam ne dem nga fa siyaare ji ko moo xam da nga koo jox sa bopp moo xam joxuloo sa bopp waaye nangul nga ko xamal ne ame nga ci moom ak fajuk xaaja ak maqaam boo xam ne boo ñëwutoon doo ko am ndax Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo ko xamee yokk boo ko umpalee mu wàññi la man nga am cër si yàlla nag waaye boo ko umpalee dalay wàññi baax baax moom Sëriñ Tuubaa mu ko tagg si biir zaakal makki julla si baarihi fadaluhu ala kasirin mu nekk biir boo xam ne it ci wàllu xam-xam dañ ci mën a jàngate Sëñ Daaru Asan ku bàyyi xel yàlla la ku bàyyi ni xel yàlla ku amee insaaf la ak sell
te it ku maandu la te it ku am a tawassut la ci ay mbiram digg doom bayit bi rek lépp ngi ci ndax dana zaakal mbakki yursi lam koy bëgg-bëgg lam koy fonk-fonk bàyyi na xel ci rub yàlla subhanahu wa taala baari fadl ala kasirin la jëfandikoo foofu waxoon ne yàlla gënal na ko alal alamina wala alal mashayikh kullihim wala ala nangam ala kasirin mimma alxaasul masiyaati ci gaa yi baax yi yàlla gënal na ko ñu bëree bëri ndax loolu mooy li gën a dëppoo ak tawxiid mooy li gën a dëppoo ak insaaf ci borom xam-xam bi wax am na ñoo xam ne dañuy itlaq ña itlaq nag daan nañ moo gën ñëpp kenn du leen yedd xëy na maqaama ban waxee la waa Cheikhul Hasan gis nga maqaama bi mu waxee la muy bëgg-bëgg la may sori ci sëñ bi ndax kenn gënu ko bëgg Sëñ Tuubaa teewul yàlla ji moom da koo jegal lool te yàlla nekk na koo xam ne lii ki ñuy wax waykat bi di wax ne isa ma xalawta dahra yawman fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqib qul alayya raqib fala taxsabanna allaha yaxfalu saatan wala anna ma tuxfi alayhi yaxibu alam tara anna alyawma asrau dhahibin wa anna gadan linnadirina qaribu fuñ toog fu nekk ñuy wéet ak ñu wéttali ko dañuy bàyyi xel seen borom ci seen i wax ak seen i xalaat moo tax kon loolu feeñ na ci baytu suñu déracé bi nga xam ne maanaam wax na ko xëy na ñu ngi signalé taay bi comme mën nañoo yem foofu incha allah. waaw tabaarkalla jërëjëf sëñ Cheikh macha allah kon ku doon bàyyi xel jotaay bi rek ak di topp waxtaan wi dégg nga sëñ Cheikh li mu wax ci xool xam-xam ci ak sëñ Darou Assane kon day mel ne xam-xam jaraloon na ko waaye ku amoon xam-xam la feeñ na ci ay mbindam feeñ na ci jëflanteem ak sëriñ bi ndax ay waxam da koy peese ba lépp rek borom xam-xam bu ko segg rek mën nga caa gisee ne kii njëkkut a way tey kon njëkk naa way kon ndax wayu feeñ na ci biir wayu ne wane na ku mën a way la kon loolu jàngee nañ ko ci ala ali xamarun kon sëñ Mor kon sa kàddu gu mujj gis nañ wax nañ ñu sëñ Darou Assane fan la bokk sëñ Darou Assane ñen ñoo ay maamam fan la ganee jamono fan la jàngee fan la jaar ci wàllu xam-xam wax nañ ñu it nan la toppee sëñ Touba ak fan lañ xamante wax nañ ñu ay jukkoom kon day mel ne ku doon topp jotaay bi rek njëriñu kese la feese dell kon looy tëjee sa kàddu gu mujj incha allah. waaw jotaay bi de xanaa gàtt rek ndax it kilifa yi mel ne ñoom Serigne Cheikh yi dafay am loo xam ne bu leen ko jamono tënkee ci waxtu li nu bëgg a wax kii topp jotaay bi maanaam mën na bañ a xam wala ñoom bala ñuy àgg foofa waxtu wi jot waaye daal lañ ciy jàngee waxtaan daal lañ ciy déggee ci xam-xam boo xam ne yulleeku na moo ñuy dégg ñëpp ñu xam ne kon nag wa kullan naxusu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbit bihi fu'aadak pas-pas boobu rek la alxuraan di junji alayhi salaatu wasalaam sëñ Assane nag foofu la jaar taxee foofu ba féet sëñ Tuubaa foo xam ne kenn féete ko fan moo tax keroog ba mu wàccee liggéey sëñ Tuubaa daa xam ne bi ñu ma tàggee Mor Assane dafa mel ne sama loxom ndeyjoor bi lañ dagg kon nag ku tal ne sëñ Tuubaa bu ne Mor Assane bi ñu ma tàggee dafa mel ne sama loxom ndeyjoor bi lañ dagg kon fa mu ko taxee woon rëy na keroog bi sëñ Anjaay Astugalaay bi ñëw di ko tàgg si daa ko fekk muy bàgg njëreem na ko sëñ Assane mi may tàggee fekk na ndaw yi yàlla yi malaaka yi ci boppam di ma ko tàggee dénkaan ñu denc ko guy texe yooyu yëpp da ngay gis ne ay xususiyaat la xam ne ëllëg xeeti xususiyaat yooyu ba ëllëgee mën nañ cee ñëw waaye daal sant nañ bu baax a baax a baax di waxaat la ñu tàmbali woon sëriñ Cheikh ñu ngi lay dogal ngànt ci toog bii ñu toog ci kaw loolu moom lu ne suñu xol la waaw ndax toog ci kaw gi moom ñu ngi koy dogal ngànt bu baax a baax lu ciy jub borom bi la dëgg ñun la waaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. jeex kàddu gu mujj ak looy tëjee ci jotaay bi ni mu feesee dell ak njariñ ak li fi rote lépp rek. waaw jotaay bi nekk na jotaay boo xam ne am na solo lool léegi Cheikhul Hasan pour mottali rek lépp comme que xam nañ fii ak gane jamonoom ak njàngam ak diggéem ak sëñ bi comme ni ko sëñ Mor waxee ci wàllu xam-xamam lépp ak wàllu jukkoom ak wàllu jaamu yàlla xëy na jotaay bi sax daa xat waaye li duuf ci nag wi xëjut ci li noonu la wolof di wax léegi ñu xam ne li ñuy tëjee bokk na ci sëñ Darou Hasan nekkoon na koo xam ne kenn la woon ci magi Sëñ Tuubaa kenn la woon ci magi Sëñ Tuubaa te loolu nekkul lu ñuy wax rek nga xam ne da nga ko waxee suñu bakkan waaw nekk na loo xam ne lu sëñ bi yàgg junj la lu sëñ bi yàgg wane la te mag ñi déggoon nañ junj Sëñ Tuubaa ci Sëñ Darou Hasan ndax baraana ay wax yoo xam ne ñu ngi koy nettali jël ko ci Sëñ Tuubaa képp koo xam ne Sëñ Darou mi ngi sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu wala mu raw la ku ne yaay sëriñam nelaw waru la Sëñ Darou Hasan li ko nit di jiitu ci yàlla nekkul sa góorgóorlu yàlla moo la koy cërale rek farala ko loolu lépp ay xeeti wax la yoo xam ne dañ cee war a toog jàngat dérasé ko ndax nekkut ay caaxaan dañoo xam ne kii
kenn la woon ci ay moroomam kenn la woon ci biir taalibe Sëriñ Tuubaa yi amutoon moroom Cheikhul Hasan moomu nag nekkoon ko fonkoon jaamu yàlla nekkoon ko fonkoon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ko fonkoon islam ba loolu ci la dund ba yàlla jële ko fi mi ngi faatu dëkkam boobu ñuy wax Touba Ndiaye ci at mi ñuy wax 1924 am na lu yéeme sax maanaam jëmmi Sëriñ Daaru Hasan bis bi nga xam ne moom la wàccu liggéey may altine la ñuy wax dawla Usmaniya ñu jàng taarix danañ ko xam bis boobu ca la jeex ci la jeex bis boobu leen bind benn test bi wane ne dawla bi jeex na surtout ci bis boobu xam ne Sëriñ Hasan ci la wàccu liggéey mi bisub altine ku gëstu taarix da nga ko ci gis bis boobu ci la wàccu liggéey te tombeeg 3 mars ci tubaab 3 mars bu dee ci arab 27 rajab bu dee ci wolof ba tey daanaka arab wolof mu ñëw bokk wolof doo ñëw rek jël si arab yi si seen weer yi tuddee ko ay maami koor rek nangam maami koor la ci ñaar fukki fan juróom-ñaar yi mais kazu rajab boobu noonu Sëriñ Daaru ci la wàccu liggéey li gën a yéeme nag ci tuxal gi ñu ko tuxalee Touba Ndiaye indi ko fi ñuy wax Touba am na lu yéeme loo xam ne ci kilifa Sénégal amoon nañ njëkk ña waaye kilifa Sénégal gisuñu keneen koo xam ne def na loo xam ne mel na noonu ndax dañuy wax ne Sëriñ Daaru Hasan biñ ko jëlee Touba Ndiaye dana koo yenu biñ ko yenoo ay tànk lañ yor di dox xëye fa tax njëkk xëye wuñ suba teel ndax wàccaay ba lépp la sa war xëy na ay 9 heures yooyu départ nañ jóge Touba Ndiaye ak si Touba ay takkusaan nga xam ne lépp booy xool da ngay mën a wax ne daanaka weesuwul 15 heures de temps ci ay tànk Touba Ndiaye ku fa dem tey jii sa oto rek boo ko yoree da nga sonn ci yoon yi kon képp ku fa doxee ci lu matul 15 heures de temps egg si jumaay Touba ji ci dox si tànk yenu boole si xam ne la nga yenu la neel la te lii bu demee ci xaalatu ahli xaqiqa maalla mooy gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi yàlla yi seen mbir ak yàlla dañuy wax benn téere boo xam ne Cheikh Ahmad Rafaay moo ko bind ki ñuy wax Abdul Wahid ibn Yazid daa wax ne dafa am bis muy dox jëm Bayt Maqdis ba muy dox ba si àll bi daa di réer ba mu réeree mu gis benn as soxna daan na ko yow de xanaa doxandéem nga fi wala boog da ngaa réer mu ne ko nekk ma doxandéem ndax ku ànd ak yàlla nekk ko doxandéem naka réeru ma it ndax ku bëgg képp ku bëgg yàlla doo réer naka yow fooy jëm mu ne ko Bayt Maqdis fekk mi nga yor yat mu ne ko jàppal si yat wi mu jàpp si yat wi dox juróom-ñaari jéego mu xool nekk ci biir Bayt Maqdis nga xam ne diggante boobu bëggoon dox daanaka dana ko dox lu ma def ay fan waaye juróom-ñaari jéego mu xool gis boppam ci biir Bayt Maqdis muy yéemu mu ne ko bul yéemu nekk yéen da ngeen a dox yéen zuhadaa yi yéen ñi nga xam ne da ngeen dëddu adduna moom mooy az-zaahiduna fi dunya seen dox daa mel ne dox fas buy daw bu dee ñun maanaam ñi nga xam ne ñooy aarifuna billahi nag ñun suñu dox day mel ne kuy naaw ko suñu dara ci gaa yooyu la bokk ndax loolu dox daanaka naaw la ndax kat ña ko indi nee na bañ delloo bay ñibbi dox nañ ko ñetti fan bis bi te bay delloo Touba Ndiaye dox nañ ko ñetti fan te bay ñëw matul 15 heures kon loolu bokk na si li nga xam ne mën na see gën a jàngatee kan mooy Sëriñ Daaru Hasan kon mën nañu yemal foofu kàddu yi di wax salaamaaleykum wa rahmatulah di sant jotaay bi si Mor ñëpp ñu ngi ko bokkal ñëpp di rafetlu kàddu yi macha allah jërë ngeen jëf yàlla na yàlla barkeel lépp rek jërëjëf sëñ Cheikh macha allah kàddu yi am na solo comme noonu nga ko tëjee rek mbiri Sëriñ Daaru Hasan moom léppam day l'islam léppam day sëriñ bi noonu nga ko waxee bu ñu demee ci histoire yi ngay wax ni maanaam li gën a lëng ci waxi borom xam-xam te muy lu wér mooy bésu altine la gane jamono te ci weer wi ñu nekk nii rajab ci la nekk am na ñoo wax ne it bisub àllarba ci la faatu kon loolu day dëppoo maanaam làqu sëriñ bi ak ganek jamono waaye day dëppoo mbir yéndu sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp rek kon histoire indi na ko kon ñu ngi sant bu baax ci xam-xam bu leer bi comme noonu nga ko waxee ci lépp rek ci gane jamono gi askan wi njàng mi xam-xam bi waaye jaamu yàlla gi ak ragal yàlla gi ak ndénkaane bi yëpp rek day mel ni kon topp jotaay bi da nga ci bàyyi xel bu baax a baax na feeñ na ci jotaay bi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ndax wala fi dañu fa wax ne ku guddee du guddal waaye sëñ Hasan moom li ñu ci war a wax yaatu na géej la waaye lu ñu ci am rek mu daal di doy kon ñu ngi sant bu baax sëñ Mor di sant sëñ Cheikh ci nin sàkk woon jotaay bi ci yéen yëpp di sant waat comme ni nga ko tàmbalee wax Darou Ndiaye TV officiel ak istixaam yi ànd ci jotaay bi di bàyyiloo xel ñëpp rek wàccaayu màggal incha allahu taala moo waral jotaay bi yëpp kon lépp lu fi yiw ci njëriñ yàlla nañu ko yàlla boole ci barkeb Sëriñ Daaru Hasan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu